nga mën a dox Mama Diop dama koo gën a xam ngay may jiitu petit waaye yow xanaa du ñu àgg sa sànq ba léegi nekk di dox nii rek doxal kaay dama wàññeeku de kaay lenn xamal naa la ah daa la yab man ndax li tax ma la yab mooy ah sa yaay expliqué na ma yaa ngi dégg la ma wax lépp xam naa ko sonal nga ko fii ma lay yóbbu nag déglu ma maag sa yaay ñoo bokk sa yaay moo namp jox ma namp kon am naa ci yow sañ-sañ ku la xusi na ma boo naa woon tey ma ne far ànd ak yow comme que nag yàlla def na nga war a ju yaa ngi jóge njuqo balla gee nga nekk tërë bi li nga fa doon def lépp waa njuqo balla wax nañ ma ko avant ngay ñëw defal ndànk rek fee ma lay jëmale ci nag sama waay la te bugguma nga rusloo ma boo demee teeyal lum la def loo nga def ko fu mu la yem loo nga yem fa looloo tax ma ñëw da wax ak yow conseil yi ma lay jox ma bëgg na nga teg ko sam nopp mbax dëgg sa conseil nga teg ko xanaa man nekkuma magum jëm nga naa ma conseil ba ci lan boo nekkee magum jëm man mi la fi indi te dama la ko duma la conseil barki téere maam yàlla ne nga yow da nga bari wax trop yaa ngi mel ni wóoroo ah dama bari wax doxalu dem mu naa ma da ngaa bari wax doxañu dem dama la bandi wala tag man asalaamaaleykum malaw saw na ngeen def toogal aleykum salaam asalaamaaleykum papa ça va bien waay yéen a ci liggéey bi saw alhamdulilah dama jaaroon ci kii bi conférence bi daa jaaroon te da nga naaje dama naaje ah conférence Oustaz Sakho moom masha Allah Oustaz Imam Sakho mi waaw man dama koy ñaanal guddi fan ak wér gi waaw sa ko jëlee teg bi yoon boo dëjeeg moom Oustaz Sakho tey boole kersa loo nekk li mu nekk imam noonu la lay rute billahi wallahi moo tax de yàlla na gudd fan amiin bu xewle rek Ali Sakho ñoom ñëpp sama xol laa leen def dëgg la wax dëgg yàlla saw mooy la ma la doon wax waaw sama jarbaat bee ne nii nuyu ko kee saw ça va léegi noonu sama jarbaat la kii laa la doon wax naan maak yaayam ñoo bokk yaayam moo namp jox ma namp keroog ba ma ñëw sa kër ga kii laa la doon wax mi ngi nii ne barki démb ci guddi la ñëw ma xëy na ko kaanu dem nga commencé xëy si ma présenté la place ba waaw nijaay yow sa place bi rafet na de kan man de yaa moom place yaa ko wax yow yaa moom place yaa ko wax yow yaa moom place moom dama kay mosuma ko wax xanaa daal defe ni comme ni dima ko accueillir ay nijaay barki téere maam yàlla sam nijaay nee na moom place bii man doon war a jàmm sama nijaay nee na moom waay lii la ñuy waxati mu commencé ma fene njuqi balla yi naan maa ko man ma sax maa moom place bi saw mi ngi nii moo suñu kilifa moo yor place bi kay jarbaatam la kii jarbaatam la mu nungul ma nag loo xëy ne nii bu ko neexoon du ma ko nungul déglu ma yow est-ce que wér na wér na mu dañuy xàggil est-ce que wér na waaw wér na feeñ sax te watu fan la li mooy dabala mu naan ma sa watu fan la lan dabala tabala kii waa nduqu balla xam nga moom nduqu balla la nekk nduqu balla maa si liggéey sax saw damay liggéey man du mais lii nga def nii mooy lan damay liggéey yow yaa wax ma ñëwee Dakar ma liggéey mën naa liggéey alma bi nga yoroon damay liggéey alma papier bi alma sama papier bi man fekkee da nga man lii dama koo xamatul lii rusuloon ni jaay laa nekk damay liggéey ba mu neex ma damay liggéey bàyyi sa pàkku ni jaay nga nekk moomu ma pàkk bi wax day leer c'est clair net wuy ma saw jox ko papier alma papier ma expliqué ko teel ma gën a gi teel li ma wan la ni ngay commencé alma papier bi yow Mor Sarr alma papier bi tamit ma jox ko mu papier saw dafa diis waay ya gaañ nga ko dama kaa tëj ay waay baal ma ay fas waay mu naan ma baal ma rek foo tourné di baal ma maa ngi jégalu saw maa ngi jégalu de saw ni nga alma si bi baal si bi man dumbe baal si waaw yow baal si bi waay yow jëlal lii ay man lii ti xamatuma ko waay yow lii moom boo naree nekk ak man nii wallahi ma ànd yóbbu la léegi fii am na fi xeeñ am na lu xasaw xanaa bu xasawee sa ndijaay la kon nañ ko kelemati la kelemati seen baay